asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki internet yi seetaan seen télévision NSTV Sénégal ñi ngi am mbégte ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun dellusiwaat nañ ngir xam-xam dellusiwaat nañ ngir wér-gu-yaram dellusiwaat nañ ngir lu joyanti àdduna ngeen ci ànd ak Ken Beugoul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Ken Beugoul ñu ngi lay nuyu. mbokk bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ba ci ku jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. jërëjëf Ken Beugoul ñu ngi la seen ngay xuus ci àll bi ci garab yu lëndëm yi ci dég yu bari yi lépp ngir indil àdduna rawatina Sénégal mbóot yi yàlla dëxëñ ci garabam yi tey nag nga indil ñu ngi gis lan nga ñu mën a wax ci ngi gis rawatina ñi ko doon dégg rek. waaw xam nga ngi gis moom dafa bëri ay façon wala boog dafa bëri ay baat ni ko suñ bokk Haalpulaar di waxee ak suñ bokk séeréer yi ak wolof bokkut waaye mën naa ne moom ngi gis bokk na ci garab yi mag ci garab yi waaye nag njëriñ na bëri na trop waaye la ma la waxoon démb mooy waxu tey garab boo gis am na ñaari matière di ko tax a jóg muy duma ak ubbi garab boo gis nag am na ñaari matière mais ngi gis moom fooram nekku ci wàllu ubbi na tey parce que ñi war a ànd pour war a dem ubbi dañuy fiir boo leen boole mu reseté ko du jàll mukk mu dem. macha allah am na solo kon Ken lan nga ñu mën a wax ci cosaanul garab gi di ngi gis ak yan ngëneel la am. waaw xam naa nag garab nee la ngeer moo judd mag ci garab digoor moo ci topp ngi gis mooy seen ñetteel mais li mu tënk ci garab boo demee ci wolof am lu ñu waxaat ba tey ne à part ngeer ngi gis mooy deuxième digoor ñëw troisième mais nag loolu ci àdduna lañ ko fekk mooy kii wax lii kii wax si mais man du ma fréquenté ci détail li may fréquenté mooy résultat mooy tax mooy jóg waxtu ak heure ak bés garab bi di garabu ngi gis nag la ma wax sànq laa ci dellusiwaat muy bëri na matière yu ma ciy liggéey matière bi si jiitu nee la diabète kenn mënu ko ci waaye du nekk xas du nekk ren xob bi rek lay nekk am na ayat alxuraan bu ñu koy sponsorisé waxtoog bés ak heure moom it bu dee diabète dong kenn mënu ko ci kàttanu yàlla da koy seet ba mu set rek waaye du ma taay di wax ndam nekk ci loxo kenn dugul ci loxo yàlla sama borom la nekk bi ko ñaar mooy bu dee wàllu xeex da ciy am pouvoir mooy comme li ma doon jënd sànq léegi nii muy pomme rouge bi ndax dafa am pomme rouge am pomme vert soo ko jënd ci wàllu xeex il faut nga am pomme rouge ak malikaan bi ngay nandale muy pomeline rouge bi kii dafa am waxtoog bés boo koy ut am foo koy yóbbu denc ko fa ba mu def 41 jours nga génn ko dem ci géej tooyal ko ak karité ba mu tooy nga dem fi tefes gi dóor suulu fi tefes gi dóor nga wàqi ba mu xóot nga suul ko ci bàgg bi di dóor ci kawam pendant une heure de temps net nga soog koo dindi am na foo koy yóbbu fóot ba mu set denc sooy tëdd da nga koy ngegenaayoo fu doon yi toll da la koy jox ci garab parce que da nga koo naanal am na autorisation moo tax boo ci liggéey ci wàllu xeex boo xasee ñëw takk def jat loo ci liggéey ci wàllu duma du rati waaye ba tey li may faral di wax rek garab moom li ma ci yor nit jàngalu ma ko waaw yàlla ak nday ji musut fay ak barke kilifa rek xaayaan ko dégg séeréer rek. macha allah am na solo kon yaakaar naa ni ñi doon dégg garab gi yëpp xam nañu xob bi njëriñ li nga xam ne am na ko waaye garab goo gis am na xànc am na reen am nay tóortóor am nay doom ndax ngi gis moom léppam njëriñ la. waaw ngi gis am na tobb am na xas am na ren mais bu dee ren bi moom it dafa am pouvoir ci wàllu xeex ak traitement ndoxu siti en même temps dafa am pouvoir ci ñi nga xam ne seen awra dafa gàtt waaye moom it du liggéey ci wàllu awra bu nooy amul pouvoir boobu parce que ñaari matière il faut ñu xam ne bokkuñu ba tey mais bu dee tamit wàllu maanaam takk comme xas bi ngay dem xas ci guy takk ci duma nit mu gaaw rek xasu ngi gis bi kenn mënu ko ci xam nga bii ngi gis bu mag la mais am na bu ndaw boo xam boo ko uti waxtoog heure nga koy uti xas bi boo ko ci xasee xas nga am ko même bu la Cheikh Omar rek waxee kàddu bu la neexu ci numéro téléphone wala vocal téléphone bi rek ngay identifier xas boobu yor naa ci am bagay ci kër gi si nga koy bind rek def ci karité allah na ta lay alal kaafiriin rek xaayaan ko dégg séeréer nag ba tax góor du tooñ waaw mais bu dee wàllu takk kenn mënu ko ci
xas bi dafa am doole ci wàllu duma moo dama la ñaari matière dafa am booy jàng dana la jox lu baax jox la lu bon mais faaw nga maîtriser ñaari matières yëpp ndax borom xol yu feexul li ñooy tax xaayaan ku dégg séeréer nag. waaye kenn ñu gis ni Sénégal daf ci bëri ñoo xam ne bu ñu tawatee dañuy dem rek ci jaaykatu garab gi ni ko jaay ma xob sàngam wala ren sàngam te sax duñ ko xam ba mu jeex ndax loolu wóor na. waaw xam nga man nee naa la amul benn garab bu may jox muy garabu kàttanu góor rax koog benn produit wala benn doomu garabu tubaab amul barkeb Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha muy benn ba ko ñaaral nee naa la amul kenn ku mën a yëkkati loxoom ci àdduna nee la jàngal naa kenn bu ko xas wala sunguf wala ren ba ko ñetteel mooy lekkuma àq en même temps dundewuma àq parce que man dama seexlu jël sarax ñu baal ma ci kàddu gi jël sarax mooy magum jëmm liggéey daw ay at ay weer nga xëy tëdd sa soxla ba fajar gi te yow nga ne ko yónnee ma xar ma defal la sarax wala yónnee ma béy ma defal la sarax te yow mi yónnee lu xam nga ne yow doo defal kenn sarax loolu ngay jëfandikoo mooy wàllu nekk sa njaboot moo tax dafa recherche nga xool bu baax li mu wax sëriñ ci bëri wala fekk du bëri seeni doom duñ gàddu relais bi nan posé seen bopp question lan moo tax duñ gàddu relais bi parce que virus bi moo leen dugg mu nga di lekk lu lewut di fanaan ci lu lewut bëgg a ñaan lu yàlla nangu mënul nekk il faut dire la vérité waaye nga gis dafa am garab yoo xam ne moom it dañ ko sponsorisé yoo xam ne ñoom boo leen boole bu dee pouvoir rek wàllu ubbi dañ ci am doole muy njàndam bu sax ci kaw xoronom bu ànd ak ngi gis man am pouvoir mais du ànd ak ba tey xas bi xob bi rek ngay indiwaat encore am na nombre boo ci bind ci xaaku mu takkasuur rek doo ko àggale nag boole ko nangam ak sangam ak sangam ak sangam xaayaan ku dégg séeréer. kenn bi ñuy bëgg a tàmbali émission bi wax nga ma lu doy waar ci garab ndax am na yoo xam ne ci nit dañ ko miine woon muy wàllu ménopause wàllu gis mbaax yow nga wax ni garab dafay gis mbaax dafay ménopause loolu lañ ko mën a déggee. waaw xam nga garab yëppay woor xob yëppay sàbbal seen borom moo tax faaw nga xam waxtu wi garab bi woor ak waxtu wu mu dul woor faaw nga xam xob bi waxtu wi mu sàbbal borom ak waxtu wi mu sàbbal boromam benn muy ñaaral mooy garab yi yëppay ëmb di wasin yëppay am ngant comme ni jigéen di amee ngant mais kii dafa tooy n'est-ce pas mais am na ngant tey parce que tey yaa ngi ñëw fekk ci ay turu tey loo ci xas soo ko fajee day dellu si waat mën nga changé données yi léegi mais dans 24 heures données yi mën a dellu si waat mais faaw nga tojtal ko léegi yow soo xamul garab bu indisposé wala garab bu am ngant ti leen ak jàmm gën a caaro ngeen mën a yem ah dajale lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi ku ñëw nga samp jox ngir dépense bi man rek tojtal dafa am lu umb lu bari loo xam ne am na loo xam ne mën naa ko joxe mais am na loo xam ne rek moom sama mbooti bopp la sawar lamb di tax ma génne ko parce que jàmbar ji ma jox may sanctionné ni ma nit di toonee moom mu sanctionné ko man su ma duggee ci lu ma warul dugg noonu li may sanctionné bien vrai que maa ko yilif mais dafa am ay conditions boppam moom it parce que ni nit jugee intention ne dinaa xëy faagaagal kenn bëggul danaa la bul tontu bàyyil sama engagement ma dem mais man su ma jaaree yoon boo xam du jooram dafay xëyee taxaw fi taxaw du dóog garab ni mu amee ngant dafa am mais tojtal moo ëpp importance tojtal soo ko déggee mën naa la jox sarax tey par exemple nga war ko génne tey fii ak 24 heures sarax bi doon nay changé waat mais su boobaa yow mi toog ci seet bi yaay dem def tojtal bi mooy tax ñi xam ñëpp waxtu jant buy lang la ñuy gis may génn def sarax mais am na nit ki ñoo xam ne seen mbir jant buy lang la am ñoo xam ne diggu njolloor la am ñoo xam ne faaw balaa fajar gee fenk ba ci garab yi bokkuñu suuf su moom ngi gis bàyyi leen xel ne am na tobb nag te tobbam bu doy waar la mais moom tobbam li ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne dañuy sëy ci kër wala jigéen bi xam dafay sëy te du am bànneex nga xam ne lépp métti rek lay yëg wala jigéen bi nga xam ne dafa ne ci sa kër di sëy coow li bari trop boo demee ci àll bi da nga gis mag ñi maanaam bu nawet jotee ba jeex am na bant yi ñuy tëral góob dugub bi yëpp ak ci kawam il faut nga am ci bant bu benn bant ndax lépp fa lay daje moom ngay jëndee ji tóotóoru comment dire la nga gis bi bu dee ci wàllu jigéen bi nga xam ne maanaam du toog ci sëy fu mu toog jóg wala fu mu sëy sawet kenn ëpp ko ci pouvoir waaye ba tey ñu bàyyi xel rek ne rabbul arshil azim buur bu sincère la am na loo xam ne bu koy jox nit bu nite la koy jox mooy tax parfois nit sañ laa tooñ uumee kàddu gu tegginiwul teg sa kaw nga sëgg rek bàyyi mu jàll
ndax yàlla ak barke ki la yar waaye moo tax ma ne su ma ko rusul woon li yëngoo wala li ma yëngal dana bari trop waaye nag gàcce ngalaama Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha parce que mooy jàpp góor def na ngay nit ba nga am benn pouvoir te doo sañ yenn yi ndax ñaar nit su fekkee mën na yar nit en distance il est meilleur yàlla na yàlla sagal ko lu mu dund ci àdduna doyut ndax sagal na ma sargal na ma nag. jërëjëf mbokk yi yéen a ngi seetaan kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy ngeen koy am fii ci NSTV Sénégal yow mi bëgg a jot ci moom nag bu fekkee da ngaa jóge Tëngéej Poste Thiaroye ngay wàcc ci tableau Tivaouane nga jéggi tali bi bu fekkee Dakar nga jóge nag doo jéggi tali bi da ngay jël sa càmmoñ rek dugg mbedd bi ba ngay sës ci miiru péage bi boo xoolee sa ndeyjoor rek yaa ngi jàkkaarloog kër gi jaune rouge bi moom ñëpp a ko xam léegi wala nga woote ci numéro bii ngay seen ci sa suufu écran kon kenn bëggul lan ngay tëjee. waaw li ñuy tëjee rek mooy di wax ne xëy na tey ñu ngi ci jamono boo xam ne waxoon naa ko si émission yu weesu ne tey fi ñu toll àdduna lañu war a sang ndax tey àdduna yëpp am nañ jafe-jafe waaw ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam du caaxaan te nit mën nga ko tooñ mu baal la mais maxtaba du pardonné nit ñi nag loolu lañ comprendre wul maxtaba ak nit yaa bokk de différence mais képp ku mu sa tooñ yonent bi rek yàlla wane sa bopp moo tax may ñaan nit ñi la ma waxoon laay waxat réew ñun ñëpp ñoo ko bokk tey su leneen amoon kenn mënul génn ndax ku fi amul maam am nga fi yaay kon lu fi xew rafetal mais ci kaw ñun nag ñu bàyyi xel ne ndaw ñaar moo ko yitteel muy am ak teral waajuram ak xam-xam bu sincérité waaye bu ne ba réew xale yi ci nekk génération bi yëpp benn heure dañ xam muy boîte de nuit soirée góor ak góor sëy seen biir jigéen ak jigéen sëy seen biir ñii taxaw di woote ne yàlla lañ yónni wala hiyaasu billah mbugal mën a mën a wàcc moo tax ñu bàyyi xel ne an nadmu ala ma fata nit soo demee ba xamoo fa nga jëm dellul fa nga jugee woon am na sarax nag ndax réew mi laaj na sarax nag waaye la ma waxoon mbokk mi man late wu ma en même temps du ma n'importe qui amul benn patron bi amul fëgg la buntu amul waaye laaj nañu def sarax nag tey nag waaw ndax données yi changé na de yàlla na yàlla indi ndimbal ci réew mi. jërëjëf kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy ñu ngi lay sant di la gërëm. waaw ñu ngi lay jaajëfal di wax ne su ma waxee ba daane rek te bàkkuma u ñaanaloo ma kii ma amul ku dul moom du ma gor mu di a Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha wax naa ko waxati ko lu mu dund ci àdduna doyut sagal na ma sargal na ma yàlla na yàlla dundal ko junni at yu ànd ak wér ak kattan waaye ku mu am rek yàlla na raw ci ruux yonent bi wa ma salik ala lay bi asisin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh